dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf benn fan kat l'Observateur nee nañu moo dese waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñu xam ban candidat la leen Macky Sall di tànnal suba ci ngoon bu 4 heures jotee ci le président Macky Sall convoqué conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar ngir wax leen candidat bi mu leen tànnal nañu ko def joo gis nañu ko wax koy jiitu yéenekaay bi nañu moo waral ndaje mi responsable yu APR yi amaloon démb ca siège parti bi ci njiital Mahmoud Saleh li sababoon ndaje ma l'Observateur nee nañu mooy waxtaan ba juboo ngir ku ñu tànn ne candidat kenn bañ cee mer lise ko nañu leader yu Benno Bokk Yaakaar yi ñoom le président Macky Sall bëgg njëkk a xamal kan lay tànn ne candidat wóolu na leen suba ca palais ba bu 4 heures ci ngoon jotee ñi nga xam ne nee nañu bëgg nañu doon candidat ci biir Benno Bokk Yaakaar journal bi nee nañu mën na am ñu wóolu leen ci réunion ba leneen lu ñu journalisé ko xamal ci mbir mi moo di képp ku ñu tànnul nga mer ba wane ko bu dee da nga amee poste responsabilité ci réew mi dañu koy nangu bu nuppi dàq la tribune nañu ñi nga xamit ne masees na leen a joxar bi baaramu tuuma ci yorinu bon ci réew mi ñooñee kenn mayu leen ñuy rébellé wu ak di fippu li ñuy xaar ci ñoom mooy lu Macky Sall dogal ñu nangu ko ànd ca baaboog luñ ci góobee gar ko Walf Quotidien nañu kon day góob di gar nar naa bari ndax ni ñu gisee yëf yi ak rébellion di fippu mi ngi xeeñ ki fippuwul xët-xëtiwul génnee na mu duggee woon di Youssou Ndour borom fekkee ma ci boole l'Observateur xëy na di ñu xibaar ci xëtam mu njëkk ne ginnaaw bi mu delloowe président Macky Sall ci njekk poste ministre conseil bi mu ko joxoon ci gouvernement bu Sénégal bu nuppi nag fa bu moom ak i ñoñam di waa fekkee ma ci boole génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar conseil exécutif bu mouvement fekkee ma ci boole daje nañu démb ci teewaayu Youssou Ndour ya ñu tënkee ca ndaje ma l'Observateur xëy nañu ci jukkil ñett benn moo di féddale seenu njàppale mu di soutien jëmee ci Youssou Ndour ginnaaw bi mu démissionné ci gouvernement bi ak ci Benno Bokk Yaakaar ñaareel ba di rafetlu ngor ak gore gi nga xam ne moom la Youssou Ndour ak mouvement bi di fekkee ma ci boole ànd ak Macky Sall ci diiru fukkeet ak benn ñetteel ba di encouragé Youssou Ndour ngir mu gën a yokki jéegoom ci li mu dëkkee mu di lu saxal jàmm ci réew mi lu boole xol yi ak lu yokk réew mi njiitam di Macky Sall njiital port autonome de Dakar di Mountaga Sy xëy na di jàngat ci direct news bilan ci fukkeet ak ñaar yi mu def ci bopp réewum Sénégal ci juróom benn ponk yéenekaay bi nee nañu ci la Mountaga Sy tënk bilan bu président Macky Sall ci at yi mu yor réew mi nee na Macky Sall ci crédit personnel am ak ci rigueuram ci la sukkandiku ba tabax Sénégal gu mucc ayib Sénégal des résultats fexe na ba suñu réew di Sénégal doon 5e meilleur élève ci wàllu bonne gouvernance ci diiru fukkeet ak ñaar mu ne ci diggante 2014 ak 2021 président Macky Sall fexe na ba doing business boole suñu réew di Sénégal ci fukki réformateur yi gën ci àdduna bi journal L'As xëy di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne mission bi fi waa FMI di Fonds monétaire international yabaloon ci réew mi ginnaaw bi ñu xoolee gëstu càmbar biir ak biti li ñu gis moo di suñu réew di Sénégal def na ay jéego yu mag réew mi ko tëjee ne ko waaye terewul tension politique yi ñu dund ci réew mi ci weer yee ñu génn affecté nañu bu baax a baax koom-koomu réew mi le témoin nañu xañ nañu benn poñ ci wàllu croissance économique le quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba bind ne manifestation yi ñu dund ci réew mi ci weeru juin gi weesu tax na taux de croissance économique bu 5% gi waa FMI gisaloon Sénégal dafa wàññeeku léegi 3% la ñu gis bu baree ba bari 4,1% Walf Quotidien ne ko waaye terewul waa Fonds monétaire international am nañu yaakaar ci taux de croissance économique bu Sénégal ndax nee nañu lii ñu gis bu dakkul 2024 mën nañoo yegg ba ci taux de croissance bu toll ci 8,8%. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma xëy na sëkk waxtaan wu yaatu ak waa l'Observateur moo jiite commission bi ñu dénk communication bu màggalu Touba gi ginnaaw màggalu Touba gi ñoo ngi dëtmal beneen xew-xew diine ci réew mi mu di gàmmu gi li quotidien nañu moom it ci jamonoy nawet ca lay am waaye kilifa yu ONAS yi di office national assainissement ñoo ngi dalal xelu kilifa yi ca Tiwaawoon ci ne danañu def seen kéemtalaay kàttan ba inondation du am ca dëkk boobee di Tiwaawoon sang bu tedd ba fa nekk di Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes journal bi nee nañu dalal na démb Mamadou Mamour Diallo mi jiite ONAS ngir ñu waxtaan ci wàllu assainissement bi fa la ñu xamee matuwaay yi ñu jël ngir gàmmu gi bokk na ci lu mat juróom fukki camion vidange yu ñuy mobiliser ci dëkk ba bokk na ci juróom-ñett fukki toilettes yu ñu war a installer ci dëkk ba bokk na it ci système de pompage bu bassin bu PAM gi ñu renforcer gise bi ñu gis démb ci diggante ministre de la justice Ismaïla Madior Fall ak ay rappeurs yu mag yu nekk ci réew mi journal Source A xëy na dañuy wax li waral audience ba ak na mu demee woon ubbil yéenekaay bi Moundiaye Cissé njiital ONC 3D journal bi nee nañu moo dox audience ba Fou Malade Didier Awadi Gaston Deguete ak Xuman ñoo ne woon ci audience ba rappeur bii di Nit Dof ak Abdou Karim Gueye xurum xàq ya ca kaso ba ñoom la seen nattangooy rappeurs yi demoon doon ñaanali njekk